Nous sommes l'armatan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wayé célébrités, la télévision qui est en train de décamper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et lui-même à travers le monde. Comme nous le faisons à chaque fois, ndaanaan la ñuy dalal waaye tey xam nga ni kuñ dalal ndaanaan la si kaw ndaanaan yi yàgg nañ di ko gis si Wayé célébrité yàgg nañ tamit ngeen di koy laaj waaye xam ngeen rek maam moom suñu jàkkaarloo day neex moo tax du yomb à chaque fois muy sunu yaay la grande voyante Awa soxna Awa Fall donc kenn dootu ko présenté Sénégal waaye yéen mbokk internet yi Wayé célébrité rawatina yéen damay bàyyi ñu daal di nuyoo daal di xuus si biir waxtaan bi xam naa tey tamit du yombaat parce que lépp luy waxtaanee loo xam ne xew na si Sénégal mu doon lii di actualité asalaamaaleykum yaay boy. waaw maaleykum salaam sama doom maa ngi lay nuyu Mamadou di la jox sa wàccuwaay ma de xaw ma woon ne nii nga déggee tubaab ni ki yàlla air yi de génn na lool tubaarkàlla macha allah. man may ndàndar. non xamee ma ko woon nii waaye di nuyu nag àddina wër nga këpp comme ni ma koy waxee di nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu àddina wër nga këpp di nuyu nga xam ne waa diaspora bi la di nuyu nag suñu kilifa diina ak kilifa aada yi ñu ngi leen di nuyu di sàkku ci ñoom ñaan di ñaan jàmm ci Sénégal ndax du dul jàmm ko gën ci daraja yeneen bi yal na yàlla defal jàmm ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci hôpital yal na yàlla fëggal leen seeni bopp ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yal na yàlla teggi leen nattu ba ci daraja yeneen bi ñi nga xam ne dañu nekk ci tolof tolof yal na yàlla teggi leen tolof yi te yàlla def ci suñu réew mi jàmm ak waatina wërngal këpp macha allah. dafa mel ni temps yi macha allah client yi dafa benn gars yi la gën a jàpp. bul ma catu nag bul ma catu Mamadou bu ma catu waaye bu ma catu baa di ngay def. kon ba gars yi gën leen daw si temps yi moom bës bi moo ko téye fu mu toll nii alors ñuy waxtaanee tey jii dañuy daal di xuus daal di jàll si waxtaan bi parce que actualité yi bëri na loolu moo xam affaire de showbiz moo xam wàllu politique moo xam wàllu société loolu yëpp dañ si waxtaanee waaye fi ñu koy commencé mooy showbiz xam ne fu mu maanaam fu mu toll nii mën nañu wax ni mooy def buzz moo nekk sur la toile muy affaire de xam ne Pawlish Mbaye ak kii di papaam gis nga histoire bi gannaaw ba mariage am bi jàllee papa ji génn ne yëgul mariage bi te mere na loolu ki nga xam ne nii moom moo nekk Jamra muy suñu papa Mame Makhtar parce que takk bi waroon na ko yëgal avant sax bu fekkee parce que waroon na laaj Pawlish an sa papa wala say waajur noo gisee loolu. waaw ñu delluwaat di santaat yàlla rek di julli ci Seydina Mohamed di wax ne waajur rek la mën a doon waajur moom. lu mu mënta doon waajur la bu dofee waajur la bu nekkee nit waajur la xamal ne sens bu la yàlla defal bu fekkee da nga ko fekk muy mandit waajur la waajur moom waajur rek la ndax ku ne xam nga ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne ku nekk nit ku ne na nga am na nga am war ma ci sa waajur ndax bu waajur ne waaw rek yàlla na waaw bu waajur ne déet yàlla na déet kon nag ku ne xam nga ne kon yàllaa ñu ko digal ku ne xam nga ne respect dafa war a am ci diggante waajur waaye waajur yi mbaa matal na lu mu war a def ci ak diggante mag njabootam bu ko matul mook yàlla mais yow miy doom yow nga xam ne waajur mooy xeer yow yaay nen soo dalee ci kawam toj su dalee sa kaw nga toj kon waajur rek la man damaa rafetlu nit kuy am ku war a dem bay takk jabar ak lu mu mënta doon rek sa waajur la dawal dem wax ko waa ñëwul dara waaye moom itamit am na fu ma ko condamné ndax papa ji parce que waru woon génn ci réseaux sociaux di wax rafetlu ma loolu parce que nit ñi dañ koy ku ne yaa ngi wax fu ne nii version bu ne ngay dégg ku ne yaa ngi wax ñii ñi ngi saboté ñii ñi ngi wax lu leen neex moom dafa waroon a woo doomam direct fexe nu mu jokkoo ak doomam ndax ma jur doomam ñu waxtaanee ko ci biir nekk Pawlish de ni nga def nangam ak nangam man rafetlu ma ko nangam bu ko mënee jéggalu mu jéggalu waajuram parce que loolu mooy li war par Pawlish waaye toog ci réseaux sociaux yi Pawlish deflu ma dara Pawlish nangam ma loolu wéegi sa bopp la ndax doom nawle la waajur la waaw ni ñu naan xeer la yow nen nga kon am na loo xam ne ñun gisuñu nag version bi Pawlish wax papaam rek la ñu dégg muy wax ak reki papaam ak ay mbokki papaam waaw ndegam mooy papaam parce que loolu lañu expliqué ndax dëkk bi léegi dafa toj da ngay gis ku jóge fee ne maay baayam fekk du baayam ñun xamuñu yàlla rek a xam mais daal bu dee li muy wax moom dëgg la Pawlish xëy na juum na waaye moom itam juum na man su doon maay moom du ma dugg ci réseaux sociaux yi di wax danaa woo sama doom wala ma xool fi ma mën a jaar sama doom ba mën a toog ak moom wax ak moom ne ko li nga def de tey rafetlu ma ko yenn xeebee la ñu waxtaane ko ci biir néeg moo ma gën a loon mu toog ci réseaux sociaux yi di yàq doomam parce que loolu yàq sa doom la ñu waxante dëgg am na loo xam ne warul waajur am na loo xam ne warul doom waaye am na xam ne loo xam ne tamit warul waajur waaw mënoon naa woo doomam ndànk rek ñu bokk toog waxtaane ko du dëgg man loolu laa gisee mbir mi looloo mooy li gën a rafet mais tey jii est-ce que jàppoon ni peut-être relation yi nga xam ne ñoom ñaar amuñu ko woon
moo tax histoire bi yëpp jóg excusez-moi baat bee dee. di nekkoon kaa déggoo li ma la wax waajur rek la ak lu ngeen mën a jote sëñ bi waajur dafa neex. waajur dafa neex. bu ñu déggee maanaam si yenn information yi jot xaw ma ndax dëgg ou pas bu mu amee 6 mois. la tàggale ko yaayam. boobu ba léegi dafa xaw a maanaam kenn gisatu ko jàppalu benn yoon kii di Pawlish parce que dem ñoo ngi dégg si yenn benn deg TikTok maam di wax génn naan maam moom yaru ko. bu amee 6 mois la tàggale ko yaayam maam moo ko yar Pawlish sax bu amoon problème maanaam feebar saw la affaire yooyu noonu yëpp tudd nañu ko si ne sax maanaam maam moo ko doon dimbali si loolu pas xam da ko mujjee abandonné mun nañu ko waxee noonu est-ce que tey jii nii loolu moo tax maanaam kii di Pawlish tamit cër mu ko waroon jox mooy li may wax amul paternel ak amul maternel waajur moo koy tàggat ci njabootam waaye bu fekkee ne yàlla dalaa jox waajur boo xam ne xëy na xel ma motul comme na mu waroon a defee na mu waroon a doxalewu ko ni mais na rafetal àddina rek moom mi nga xam ne mooy xale man ba tey Pawlish laay waxal moom lay defar ndaxte dafa toll ci ndaw la toll ci buntu àddina wala doxal àddinaam te am na waajur yoo xam ne dañuy yàq doom te bëgguma mu yàqu sama doom la ndax ku ne gis nga Pawlish xaritu ñëpp la day bégal doomi aadama yi kon bëgguma mu am gaañ-gaañ boobu moom rek laay waxal parce que waajur la daal xam nga waajur munoo wax a wax ba ndoonu waajur dafa sensible sama doom ndax man mi bëgguma ko sama doom fekk ma fii ma toog te amul ci man yërmaane de joxuma cër weegu ma bëgguma ko kon duma ko wax benn doom li ma koy wax mooy que ne lu mu mënta doon waajur la waajur baayam nag juum na benn côté je ne suis pas d'accord mu nekk réseaux sociaux yi Pawlish defaluma lii Pawlish defaluma laa loolu teguloo ko fenn papa dangaa juum foofu waroon ngaa mën a woo sa doom ci ruq ngeen bokk toog waxtaane xëy na nag boo gisee mu dem ci réseaux sociaux yi xëy na taxawaayam bi mu waroon a taxaw ak doomam taxawewu ko ni moo tax bu ngeen amee ay doom da leen toppatoo seen i doom da leen taxawu seen i doom c'est très important àddina day dox doom day nekk xale waaye ëllëg day nekk mag da leen bàyyi xel ci seen i njaboot surtout góor ñi yërmande jigéen ñi am ci doom góor ñi amuñu ko ci doom de li ma la wax du dañ gis nga lu yeneen bi ne ba ndikki ñëwee ci moom ne ko ban waajur laa war a gën a topp daf ko ne yaay benn war ko yaay ñaar ba mu ñett mu doon indi bàyyi def ko benn yërmande bi yaay am ci doom bàyyi amu ko ci doom allah kuli ali bàyyi moo mën a jur doomam léegi teg ko nële doxal ay doxalam nekk ci leneen mais yaay mënu ko mukk ci kër àddina yaay bu doomam gën a dof nekk mbedd bi tar yaay mooy jël fop mooy sang mooy nafa mooy tette mooy def lépp yaay bu sa doom feebare dootoo am jàmm di nga jaay say bagage jaay sa lépp ngir sa njaboot yaay du morom yaay kenn du moom ci àddina moo tax nit ñi ñu ngi rawante ci waajur waaye nag yaay da caa ëpp doole ndax yàlla mi sàkk ndey sàkk baay moo la gën a xam ne xol bi yàlla bi doom am ci yaay am ci doom yàllaa la ko gën a xam moo tax yenent bi yàlla dégg ko ba muy ñetti yoon ne ba ngeen di topp leen seen yaay benn topp leen seen yaay ñaar topp leen seen yaay ñett te bari na fi nag ñoo xam ne seen yaay moo leen puus xale jóge na fii génn dem bitim réew yaayam a koy puus du baayam am na seen yaay tey seen i natt jox leen seen yaay lijjanti jox leen xam nga ne dégg naa sax ci biir yi wax Pawlish dem na Europe di woo baayam en tant que sa deret di la woo wuyuwuloo ko mu nekk ci dëkk boo xam ne ma ngi fay doog a teew yow miy baayam nga nekk fa ay ati at mu dem tëj téléphone am nangu ko wuyu mais qu'on se dise la vérité loolu rafet lu ma ko man da pare nga ne yow waajuram nga tey ñëw nga bëgg a toog ci réseaux sociaux yi di wax moom wax waru ko woon moom li ma waroon mooy mu dem woo doomam ci ruq ñu bokk toog waxtaane ko mais waru woon dugg ci réseaux sociaux yi di wax du yoon parce que moom taxawul mbiram doxalul ay wareefam normal doxalu ko waaye nag duñu wax Pawlish ne ko sa baay doxalul lu normal rek da nga war a def nangam ak nangam wala da nga war a giiranteeg sa papa mbagg noonu duñ ko wax parce que ay waajur lañu waaye nag na xam ne rek moom doom la santaat yàlla ndax mënoon naa doon leneen Pawlish mënoon na fee nekk di mandi mbaa muy tërëf mbaa mu nekk mbedd mi di toxi yaam mbaa muy ànd ak ñu bon waaye deful loolu dafa am fu la am fayda nu mu tudd marqué empreinte am ba yegsi fu mu yegsi kon loolu sak la ci moom bu ko bàyyam ne ko nangam na ñëw ne ko bàpp baal ma ñu bokk àndaat def mu rafet daal àddina lépp dañ koy def. est-ce que maanaam defu ko parce que boo xoolee moom papa ji sax si yenn ay kàddu yoo xam ne wax na ko si interview bi mu ngi naan ba lii yëpp amee woon na ko ne ko papa baal ma àq est-ce que maanaam waroo yem foofu rek alors que muy génn mais génn bi pour lan la pour récupérer Pawlish la wala pour maanaam
buzz la laa ko mën a tuddee wala pour ni ma ko gisee mooy ni bàppaam daal juum na dafa juum waru woon doxalee noonu àddina sutura la gis nga àddina sutura la mais gars yi dañoo jël sutura teg ko fële li mu def nii génn def sorti naan Pawlish defalu ma dara naa nga est-ce que yow bi mu nekkee xale daa nga ko defal dara est-ce que daa nga ko toppatoo est-ce que bu musaana feebar daa nga taxaw sa doom kii ñëw ba Europe di la woo nga teg sa téléphone sax su fekkee ne yow daa woo ko toppatoo kon donc ci nar yéen amul woon dara lu mu war a mën a wax li ko waroon daal moo ko ne Pawlish day man de allo mu ne allo mu ne ko man ne tey li ma gisee nga doxale ko rafetlu ma ko ndax may sa baay li mu mënta doon ak bu ma dee dof sax war nga ma mën a wekk booy takk jabar war nga ma mën a wax kat papa kat damay takk jabar mu gën a rafet ni nga defee su ko mënee baalu mu ne ko papa baal ma te xam naa ne baal ma la ciy wax Pawlish mi ma gis nit ko frivole la diisul Pawlish diisul nit ko oyof la dina ko ne papa baal ma àq du yegg si fii mais yenn yi siiwal sa doom la wala bëgg koo yàq la ma noonu laa ko gisee du waree fam waaye nag du mu mënta doon waajur la ndax waajur di nga ko jur di nga am waajur te xel ma matul attends waaw loolu day am di nga am sa waajur boo xam ne xel mi matul ndax bu xelam matoon wala mu am conseil yu baax du defee noonu du génn ci réseaux sociaux yi di wax ndax man tey sama doom bu ma tooñoon du ci réseaux sociaux yi laa koy lijjante danaa am naa beneen anam bu ma koy réglé bu dul dem dugg ci réseaux sociaux yi loolu warul waajur moom moomul yenn yi waaw yow ni dalay mata dir rek dafa ñàkk pexe moo tax mu génn non fii am na ay nit yu baax nag dëgg neexul Sénégal moom dëkk bu maslaa la Sénégal bii loolu ñàkku fi imam boo mën a waxal mu wax ak sa doom wala nga dem ci ay maamam wala nga dem ci ay nijaayam fu mu mën a jaar ba wax ak Pawlish am na dëgg neexul fii dëkku maslaa la dëgg neexul sama papa dëkk na réseaux sociaux yi mooy rek nga loolu rek la wul problème de déedéet ku yaakaar ne réseaux sociaux yi dugg dox ci sa caméra yi wër la ngay wax mooy régler sa problème déedéet fii koo fi woon ne dama am lu ma bëgg a wax ñëppay ñëw sa genre gii ñoom Mamadou rek koo ci woone ko ñëwal da am naa lu ma war a wax kaala ñoom ñëppay ñëw aussi la vérité yéen nag yéenay war a am seen xelu bopp am mat seen matu bopp xam ne doom nawle la dee leen toog di diisoog seen i njaboot ci biir néeg bàyyi leen lu leen métti ngeen génne ko ci mbedd mi c'est pas normal bàyyi leen lu leen métti ngeen woo guna gii genre gi yam ji bari nañ ci réew mi waaw mais bari nga barki démb laa la gis naa la nga dugg di ci ay ruq yu sew di interview ma ne xool ko kii daal yàlla na ko yàlla defal jàmm kii daal yàlla toppeewu ko dara waaw man kay xam naa yàlla na yàlla defal jàmm yàlla dafa la cat parce que yàlla toppeewuloo dara ma ne xool leen ko mu ngi ci ruq ya yaa ngi may dégg samp leen seen i micro ñii koo ci woo loolu rek la ñu sawar il faut ngeen bàyyi xel ci loolu xam ne doom nawle la ngeen toppatoo seen i njaboot bàyyi xel seen i njaboot yow tamit Pawlish nga xam ne waajur la xëy na am na cofeel ci yow dellul rek ngeen amul lu mënul jeex ci àddina waaw loo gis waxtaan rek moo guerre mondiale sax dañ ko mu ngi teg ci taabal waxtaane ko nañ ko waxtaane su ko defee incha allahu rabbi mu tuubal baayam xam ne moom it Pawlish doomam la xam ne nit rek ma dul juum yàlla rek dul juum waaw nit yëppay juum yàlla rek dul juum mu ñëw jéglu baayam ñu daal di jeex affaire bi fin nga yëkkati dara ñoo ko papa am neexal ko mu daal di jeex daal di fin mais amul métit boo xam ne rek loo yaakaar ne nit baayam tegu ko wala doom teg ko baayam amul am na ci réew mi loo xam ne loo ngeen déggul la wala lu ngeen gisul la mais loo ngeen yaakaar ne amul am na kon nag lépp dañ ko waxtaane ci suuf daal mu doon sutura mu doon li nga xam ne nii lu am solo la parce que même fekkee sax des fois dañuy dégg yeneen parce que problème day jur yeneen problème gis nañ sànq kii di Ouzin Keita voilà Ouzin Keita gis nañ sànq mu génn naan Pawlish xam nga woon ndax fay la sant ba la sant donc loolu yëpp day indi yeneen problème yi nga xam ne nii bëgg moo si dugg waaw te ay ba ak fay ay ba ak ay fay mun na nekk si yeneen problème mère loolu mooy li may wax rek waajur bi dafa juum parce que ku nekk yaa ngi ciy am sa morceau ku ne yaa ngi ciy wut waaw voilà kii naan bala sant kii naan nangam la sant am na yoo xam ne daal mooy loolu mooy li may wax léegi rek yal na yàlla defal sutura ndax lu dul sutura ko gën ndax boo gisee yàlla def guddi def bëccëg sutura tax yàlla def ko lii sundur waaye rek sama waa ji nee na bu bëccëg jékki-jékki woon doon guddi di nga jombi te di nga waaru kon nag sutura boo gisee yàlla def guddi ak bëccëg sutura moo tax mais génn di wax moom waajuram ba nga xam ne waajuram bu góor waru ko woon allah kulli alin loolu waru ko déedéet